Donc, comme nous avons fait aussi la presse, nous avons fait des sorties de pour voir un peu ce que nous avons fait comme des affaires. Parce que nous avons fait des affaires, nous avons fait des ministères. Nous avons fait 5 mois de salaire. Nous avons fait 2 mois de salaire. Jaxalonon trop signal ben ba mais ñu ni xeyna ay rex rex la rek ya nga xamni war nañ ko mëna régler d'abord au niveau du ministère mais bañ dañ ba gis ni que jégué na dayo c'est lañu def luñu wax ay bureau de couloir laaj un peu ñi nga xam ñom lañ ko wara laaj lu waral situation bu ñu mel bo ci gannaaw lolu nak lañu xamal ni que ñun suñu salaire dafa am luñu wax rétention mu jaxalonu trop nak donc ba ñu ñëwé def ci ay sortie fekk lu jitu lolu sax suñu dage ci bopam daf ñu jox ben bataxal bi nga xamni mi ngi ci def luñu wax cessation d'activité té comprendre won wax deug fi yalla lu waral bataxal bobu bañu démé nak ci presse bi wax leen li nga xamni mom lañuy dundu ci gannaaw bi ñom tam ci lañuy def ay sortie pour am indi ci tamit ay léral ak yu mel non li nga xamanteni bi ñun ñep xamnañu loolu lu ko tax lu ko sabab donc ñuy wax rek ni que ni vraiment ñi ngi dundu actuellement lu jafé faté won naka wax ci bamay wax leg ci nasaraan suñu banque yi ñi ngi commencé sonu ñen ñi sen location yi sen bayer ñi ngi leen commencé sonal ouverture des classes jotna suñu doomi dañuy jangi waaw te ay kër lañu yox ñep xam nañ maintenant ak conjoncture bi jafé jafé yi nga xam mom la borom kër yi di dundu donc wax taxna dal ñi ngi ñaan suñu autorité yi da commencé par le président de la république son excellence ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak suñu ministre mi nga xamantene bi mom mo la yëf yi soxal en premier moy monsieur Birim Souley Diop que vraiment ñu safaral ñu leen ni delon suñu liggéey suñu salaire tam ñu jox ñuko intégralement parce que amna ci soxla té luñu liggéey la waaw ñepp xamna ñu jamñaaju xey fa di dem dafa metti donte amna sa xeyna ay damar yi nga xam mo ñu fay yobbu mais bo fa xeyé wara dem admettons ce moyen de transport pan walay mel non da ngay def avec les moyens du bord donc yoy yep c'est des complications yi nga xamni vraiment bëgg nañu dal ñu safara ñu mu gëna gaawé suñu mbir waxuma nak waxaan ay bor yi nga xam mo ñu top hein banque yi rek lañu wax mais amna ñeneen nga xamantene bi voilà ils sont voilà xawna met trop ci ñom met ci na ci ñun ñep donc ba taxna dal ñi ngi lancer vraiment appel ci ñek nak ak sérénité ak yar gi nga xam mom lañu xamene bobu ak légui jusque là faut ñu préciser ni que ni nek guñu ci dynamique nek en bras de fer ak suñu autorité yi wa wax deug faal yar gog ñu na xamé won correction bobu ci li ñuy konné rek ak mais nak lu ñu yoon may tamit dañ koy jël wa buñu démé ba chapandaw ga lepp la nga xamni c'est en autre droit et en autre possibilité duñu hésiter dal pour jël ko parce que suñu akhlak suñu momel dal manam lu ci senegal yi tambali def manam moy wakuma buruuma damay xaba mu wakuma so taxaw ñun buñu amé lecture ñu xol ñu xamni affaire bi commencé na la fi dañ né comme que dëkk bi ñepp ko bok lu ñepp bok lañ koy bokko on nopi ñu dé ben élan de solidarité manam démé la ci ben côté wax ak état bi nga xamni mo ñu bot état bi nga xamni amna ñu nekk ci ñun ño xamni tay bu fekkanteene dañuy xol diplôme ni tej na leen amna ño xamni tej na leen pour ñi tok ma répété ko am ci ño xamni bu dé dañuy xol ko xamni sonna ci am ño xam man ken jappuma ci parce que man anduma passe donc binduma carte bu bok fofu mais jappal na opposition pour mu fal donc mën na wax ni bok den ci ño xamni sen carte joxuñu ko nguur fi togon té pourtant administration bi yalla def na depuis 2021 mang fay xey difa liggé kon waxu politique yobuma fu bu bon waxtu politique mu fa yobu dañuy jappalé kuñ fa yobu bu dé amna kuñ ko yobu sax kon liñu bëgg wax ci dëkk bi moy il faudrait que ñun gaay xawñu opinion lay waxal parce que bi waxuma sax gaay mi opinion sénégalaise parce que ni ngi xol ñu nekk di xey ne contractuel ñen ñi dañ lay wax ñi ne la ah baxna ci ñom bama xolé monsieur le ministre Birim Souley Diop bamu défé sortie wax ci 44 yi bama démé xol sortie bi sénégal xoluma lu mu wax dé xol na ko sax lu mu wax intention mo won bu baax mais dama dem xol commentaire sénégalais ma fekk fa 147 commentaires ma jël benn bu nekk lire ko dama bëggon joy parce que sa morom nit mo nan ñi baxna ñew baxna ci ñom liggéey ñu amuñu liggéey dañu fay nek di lek salaire di daw mané ndaysane dafa yéewul fofu dafa yéewon du wax lolu administration publique bi di état du sénégal tay bu jëlé fonction contractuel yi mu neen dakalé dem leen tok kon administration day tej clair da koy tej ñi ngi may dégg dañ koy tej majorité effectif bu fay liggéey ay contractuel manam bo jëlé plus de 60% voire 70% de l'effectif ñi yéew fofu ay contractuel monam dañ am CDD wala dañ am CDI wala dañ def prestataire wala dañ def vacataire wala dañ def volontariat ñom no fa nek di fa xey nak li ci ëpp
bo démé ku absenté ñom ñame ñu absenté li ci ëpp xamul dax xana nga nek fo xamni peut-être mu ngi absenté mais ñi nek central duñu absenté parce que sa su nek ñom dañuy xey poulan parce que ku amul lu dëgg day xey di ñëfé di wone bopum pour joxul dëgg ku nek en position prouvée koku dal la mënu yoxalé day xey di do di ñëndu di liggéey bu gaay di liggéey ben mu liggéey fuk mais mëno nek ci kër go xamni da nga fay nek pour ñu jox la respect wala pour administration jox la ñukkal en tant que contractuel da ngay xey di démontrer wu ba suba ba ngor mais démonstration football dafa am 90 minutes dafa am pipe commencer pipe mu jeex té ma faté lén ñun ñi wax difa liggéey dañu jox suñu ay diplôme suñu ay lidias jang ci école sénégalais bi